الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. إخوتي الأعزاء، أقدم إلى حضراتكم تحية الإسلام وأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di jiital ci kàddu yi ñaanal sëriñ Muntaxal Bachir sunu boroom yàggal ko fi te may ko ak wér mook mbooleem njabootug sëriñ Tuubaa gi yépp ak ñun taalibe yépp ak mbooleem julit di nuyu bu baax sëriñ Saalix Mbàkke atalallahu baqaahu wa ra'aahu wa ayyadahu bi nasrihi wa atamma niyatahu aydan fi xidmati Cheikhil Xadim Xaadimu Rasul. di nuyu bu baax suñuy mbokki yi nu bokkal sëriñ Tuuba muy sëriñ Abdu mii toog te kàddu yi mu fi yëkkati doyoon sëkk te buñ ko doyloo woon mu yóbbaale sunuy kàddu waaye baaxuk sëriñ bi akuk jotalam moo waral rekk mu bëgg taalibe yi gën a jariñu ci seen mbokkum taalibe mii di wax ak yéen. waaye kàddu yi akmala wa ahsana matal na te rafetal na. kon sëñ Abdou ñoo ngi lay ziar te di la jox sa wàccuwaay bu baax di am mbégte lool ci fekk gi nu la fi fekk ci wetu sëriñ bi te mu yell te war te jaadu ndax lu dagg mbokkam lay seeti kon ku la fi fekk war na la fee fekk ku la fi fekkutit war na la fee fekk ndokk ba ñu la fi fekkee. di nuyu sëñ Abo bu baax te di ko jox wàccuwaayam te di ko ziar di ko xam ne moom itam day maamam day daa doonoon ku baax di wëllëre sama maam Cheikh Anta Borom Gaawaan te mooy sëñ Moor Jaara magi mag di mbokkum sëriñ bi itam ci wàllu waajuram bu jigéen. di ko ziar te di ko jox wàccuwaayam ñu xamante bu yàgg waaye nag tey gis gi ma ko gisaat ci wetu sëñ bi man leer na ma ne gën naa ko cee jàppaat moom ndax xamante woon nañ bu yàgg nag waaye bi ma ko gisaatee ci sëñ bi moom leer na ma man ne gën naa kuuteewaat moom ndax ki ma gis ci sëñ bi du yem ak ku ma gisut ci sëñ bi ndax loolu sëñ Saaliw ci boppam moom xam na man xam na ne yemalewu ma ko kenn ci ko sant Mbàkke. loolu itam dinaa ci dikkaat tuuti ci kanam ba'da tamaami taxiya. di nuyu mbooleem kilifay àdduna yi fi teew te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal suñu boroom defal leen la gën ci ñoom fii ci àdduna ak ca àllaaxira ndax bariwaana lu nit di sàkku te fekk ne alkandeem la waaye bariwaana it lu nit di bañ aka daw te fekk ne njariñal àdduna ak àllaaxiraam la. asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa kadhalika al aksu bil aksi wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum. kon bàyyee sa bopp ak yàlla rek lu mu def nga gërëm ko mooy li gën. maa ngi leen di ñaanal loolu yéen ñii kilifa àdduna yi suñu boroom defal leen la gën ci yéen ci barki Sëriñ Tuuba la ngeen bëgg it yàlla na gën ci yéen ci barki Sëñ Tuuba. ñoo ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay ndax kër Sëñ Tuuba teraanga ak bernde rekk la xam moo tax képp ku fi ñëw lu ñu la teral doyut wàccuwaay wu ñu la joxit du doyut
ndax nopp mën naa dégg lu mu bëggut a dégg waaye dégg ko waral bët it mën naa gis lu mu bëggul a gis waaye gis a ko waral waaye tànk fu mu dem daa neex borom kon seen jéego yi ngeen yëkkati ba ñëw fii na leen wóor ne neex na mbooleem njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul te ñun ñëpp it yëg nañu ko te jàppe nañ leen ko itam te it Kawlax gi ak dëkk bi njabootu sëñ Saaliw fi nekk ak sama njaboot ak njabootu sëñ Abdou ñun ñëpp sunu njaboot ku leen fi gis na leen wóor ne kooka bis gis gim leen fi gis tax na mu bokk ci seenu njaboot loolu la def lu baax di jariñ ndax tey li may wax am nañu fi toog ñu bari ñoo xam ne sama njaboot lañ te dama leen di woo téléphone ne leen bu leen umpanteeg sëñ Saaliw lu mu nekk na ngeen ca nekk ak moom ku ko bëgg daal bëgg leen ku ko bañ it na ngeen ko bañ waaw mu jeex tam yéen nag bëgg ngeen sëriñ bi buñ ko déggut ci seen kàddu it ndax koo safoo ci sab tànk rek kooku moom bëgg nga ko kon nu ngi leen di xamal ñun mbokki sëñ Saaliw ne leen day jàpp nañ leen ci sunu xol te bëgg nañ leen itam te nu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ñu leen di ñaan nag yéen autorités yi ngeen dimbale ñu ci dara ndax dafa am léegi lu am ci bëccëg mu metti ma lool mooy sëñ Saaliw mi dafa am kilifaam gu nekk Kawlax ñu tibb ay añ du doon ko fa yóbbu xawma police yi xawma douane yi jàpp leen ñii lay expliquer ci cant lañ nekk ñu dëgër bopp lool bëgg fourrière oto bi teg leen ay daan yu metti te loolu ma yaakaar ne bu yàlla doxale woon noonu bu fekkoon ne ku mooy mu rey la ku tooñ mu dumale ci digg mbooloo mi kon yaakaar naa dana metti ci ñun lool te luwaa bii ñuy sukkandiku ngir àtt ci nit ñi yàlla tëru ko ña ko tër ñoo nga fu soree sori te ñoo gën a kàccoore ci li yàlla bind waaw te adduna rek tax ñu tër texte yooyu ngir mën a àtti adduna d'accord nañ ndax Sénégal état laïque la d'accord waaye nag nañu xam ne ay sénégalais lañ te culture dañ ko waroon a dugal ci biir dégg nga maam loi bi ndax la ña tëral loi bi bañ koy tëral dañ koo tëral ci seen culture ñoom kon buñ ca coqatee lañ cay coqati andi ko Sénégal yi war nañoo respecter réalité yi Sénégal te réalité yi Sénégal nag mooy bëgg sëñ Touba gëm sëñ Touba warmal sëñ Touba ak mbooleem koo xam ne dangaa bokk ci lislaam muy Alaaji Malik kum mën a doon fonk leen respecté leen ba lu bokk ci ñoom itam boo leen gisee nga jox leen cër ak wàccuwaay waaye dafa nga ne jël ab oto teg ci añ di ko yót kilifa ñu jàpp la ñu wax la nga lànk tegul fenn loolu nag fii lañ koy def waaye man de kenn du ma ko def fee ma dëkk ci acca njaareem moom kenn du ma ko def te kenn ñimelu ma loolu aussi dañoo war di ci jàpp ci bis bi ndax sëñ Saaliw ngi nii toog xoolal li muy defar ci ay gone xam nga ne kii bu doon moom ak moom tribunal tëj bu doon moom ak moom police tëj bu doon moom ak moom gendarmerie tëj ndax la muy woote mooy la mag ña waxoon ne ala innamal umamu axlaaqun ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu askan yi seen jikko yu rafet moo leen fi bàyyi bu jikko yu rafet yi jeexee dara desatu te moom ci jikko yooyu ci lay tàggate ci la tàggatu te ci lay tàggate ku xam ka ko yar ku mu yar moom ka mu yar kooko du yàqu du yàqule misaal mi rek mooy seex bi ci cuuna ngi ni ka ko defar kay wal waaye sëñ bi ku ne xam ne kooka moo dàq defar ci kaw ak matadik doomu aadama nit du ko exploité bu ko nit doon exploité yàlla koy njëkk a exploité ci kaw nit kon aussi nañuy am compréhension bu baax ci bis yu mel nii bu amatee vraiment ñuy comprendre organisation bi koo xam ne takk nga sa badge wane na yow ci organisation bi nga bokk di yóbbuy añ wax dëgg yàlla nii douane nii gendarmerie nii police war nañ laa mën a dimbale comprendre la bu baax ba liggéey bi du sooxe te ba ñu demee ci INER ba léegi lañ soog a ñëw parce que dañ leen doon sonal te loolu vraiment lu ñaaw la loolu aussi ma leen di ñaan yéen autorités yi ngeen bàyyi xel ci bis yu Sëriñ Tuubaa yu mel nii ak bis yu ñuy wootee l'islam ji ak fu ko mën a wootee ñu jox leen cër te respecté leen jërë ngeen jëf leneen li ci des moo di sëñ Saaliw moom amul la maamam waxoon rek ne laa amul du yeddi maamam nee na woon du tàllal loxoom kenn
du ma tàllal sama loxo ci kenn bind na ko wax na ko waaye itam jëfe na ko misaal mi mooy bi ñu jàppee sëñ bi ci juróom-ñaari at yooyu samaani yaxi jajin ilaa xalilan tubaab bi mu nekkaloon bitim réew dafa xamante woon ak sama maam Cheikh Anta borom gaawan xam nga gaawan gii sama maam lañ ko tudd ndax moo fa amoon i tool moom ñun xam nañ ka Kawlax miin naa fi bu baax ndax tudde nañ ab quartier sama maam muy gaawan gii bi nga xamee ne maami sëñ Saaliw mii ma nga woon foofa ca Gabon ñu téye ko fa am benn tubaab boo xam ne daa jaxasoo woon ak moom di ko nemmeeku lu bari tubaab boobee ci sababu su nemmeeku sëñ bi ci lañ ko mujj fale ndax sëñ bee ko ñaanal benn bis mu ne day ñëw Ndar te bu ñëwee Ndar war naa ñëw Cees def benn tournée te booba moo jiite bi ko maam Cheikh Anta sama maam yëgee dafa dem seeti ko Ndar ne ko sa waa ji kat ba tey jii jóge wut ci loxol tubaab bi mu ne ko lu tax mu ne ko ndax dafa nekk résidence surveillée Touba gii ab dëkkam la moo ko moom te mënu faa dem ma bëggoon yow comme que xam nga ne moom ku baax la te du tooñ kenn loolu nga teggal ko mu ne ko boo mënee fexe ba moom mu jàkkaarloog man waxal ma ko boppam loola danaa ko dindi mu dellu Touba maam Cheikh Anta ne ko baax na bi mu ñëwee ci sëñ Touba ne ko waajal bi sàngam dama lay yóbbu xam nga fi mu ne nit ñi ñoo xamul rek waaye sëñ Touba am na ñu mayoon ci boppam lu baree bare maam Cheikh Anta bi mu ñëwee tàggoo ko da ko ne waajal bi sàngam damay ànd ak yow barab sàngam keroog oto la ko dugal yóbbu ko waaye li lay wax ni sëñ Touba lii sëñ Saliou doon laa amadu yeddi ila nasara du ma tàllal sama loxo ji jëmi bi ñu àggee ba ci kanamu tubaab bi sëñ bi julli ya muy julli ba noppi maam Cheikh Anta daa woo tubaab bi bu ñëw maam Cheikh Anta déy sëñ bi ne ko waxal nangam ak nangam sëñ bi na ci yàlla toog mu ne tubaab bi xam nga ne kii moom da dul wax soxlaam waaye man maa ko koy waxal jàppal ne moom mooy man maay moom dama bëggoon lii ñu ko daan lii ñu ko teg te teguñu ko ci dëgg ñu teggil ko ngir mu mën a dem ca dëkkam bee di Tuuba mu ne ko na ko wax sëñ bi ne pat maam Cheikh Anta xaw koo def noonu ñuy def wolof wokk sëñ bi ne ci yàlla sëñ bi ne gees Cheikh Anta ne ko jomb na maa diis sama soxla ku dul Mawlaana subhanahu wa taala waaye nag da ngay gis ne kon ñoom duñu tàllal seen loxo ku yàlla bind waaye nag dañoo yoru njaboot war a taxawal juma war a taxawal institut islamique te soxla na pàkk bu mu ko def te amu ko te meer ma lay ñaan nañu wutal sëñ Saaliw barab bu yaatu bu mu mën a def daara ju mag joo xam ne day dem ba nekk institut islamique ngir jëmmi sëñ Tuuba te it ñu jàppale ko ci ndax kër fii ci kër gi njaboot gi xajatuñu fi moo tax sax dafa wëlbati ko wàññi ñenn ñi di leen yóbbu Tuuba ngir mën a continuer liggéeyam bu fi amoon lu ko doy ñu jàppale ko kon benn gone dootul sànku te benn gone dootul yàqu kon dana tàqaleeg jeunesse bi sàcc ak taxawaalu ak lu bon ndax ñun ñii rek ñoo man loolu ci jeunesse bi kon nag loolu ñoo ngi leen koy ñaan bu baax a baax a baax di wax na itam sëñ Saaliw man day naw nit yombuma te du ma wax lu ma gëmut te ëppalewu ma dara it ci sëñ Tuuba waaye li wér te wóor lu ma wax ci moom dëgg la ci man mooy nit ku baax a ngi nii sëñ Tuubaay kese ngi nii kii bu dellu si woon bu sëñ Tuubaa dellu si woon dogu naa ci sëñ Gaawaan mi ma yaakaar du soppib jataayam wayjuram la woon ak sama wayjur wayjuram tudde na doom sama wayjur ma amoon yéene tudde ko doom mu tudde waat ma doom moo tax doom ji ma mujj am moom mii laa ko tudd kon jëmm ju baax a ngi nii jëmm ji lawet a ngi nii waaye jëmm la joo xam ne itam nag ah lu mat a bàyyi xel te ma bëgg ku nekk bàyyi ci xel mooy la daloon sëñ Saaliw da koo dal mooy sëñ Saaliw kuy xam àdduna moo la ko gën a xam
waaye dafa seexlu àdduna da koo seexlu moom sëñ Saliou waaye kuy xam àdduna rek moo la ko gën a xam sëñ Saliou mii kuy xam àdduna moo la ko gën a xam mais dafa seexlu àdduna àdduna nag lu mat a seexlu la ndaxte liñ jàpp ne dara la bu fekkoon ne dara la yàlla jagleel ko ñamu yónni te mooy alal jooju li ko gën bari na xoolal nit ku baax lay nekk ca moom lu ko alal mënta may nit ku baax lu bari dana ko am te alal mënu ko may du ko jënd mukk alal xiyam axlaaqiya valeur ay valeur alal mënu koo jënd xel mu rafet alal mënu koo jënd temps boo jël def ko ci yàlla alal mënu koo jënd kon li alal mënta jënd ba bari na juddu bu rafet alal mënu koo jënd jikko ji rafet alal mënu koo jënd gore diine pas-pas alal mënu koo jënd te loolu lépp suñ borom defal na ko loolu tax mu seexlu alal te bu fekkoon ne alal mën naa jënd loolu yàlla mi moom alal te sàkk ko kon dana ko jagleel yonant yi te ban yonant moo amoon alal kudul yonant yàlla Suleymaan te kooku amutoon alal nguur la lañ ko joxoon kon nga xam ne ñoom kon bu fekkoon ne alal bari léegi baax na la xasallahu bihi min karamatihi wa faddalahum ala saairi xalqihi teewut loolu lépp na leen yàlla def ñu gën nit ñi mu teg leen ci seen kaw teewut hum fuqara laa yajidoona bulghatan ab lañ ci sax amuñu ko woon wala yaqdiruuna ala shay te mënuñu woon dara itam ci alal xatta saaru fil faqri musala ba kuy joxe misaal ci ak ñàkk ci ñoom ngay joxe misaal waaw kon li adamil fadilati fil maal manaxahu llahu lkaafira ngir ñàkk ngëneel gu nekk ci alal ju bari moo tax suñu borom may ko yëfar bi wa xaramahul muumin mu xañ ko julit bi moo tax sidna li wax lu am solo nit ñi malheureusement tey seen bët ci alal lañ ko teg te alal moom da nga koy wut ba noppi di ko sàmmal sa bopp da nga koy wut ba noppi di ko sàmmal sa bopp te moo ne am na loo xam ne yaa ngi ko fi bàyyi te moo lay sàmm te mooy xam-xam boo ko amee moo lay sàmm te alal yaa koy wut ba noppi di ko sàmm tey jii da ngay gis ko yor xaalisam ci ab compte numéro compte ba du ko jox ko yàlla bind signature am dana ko làq ni muy làqi nam koy làqi sax maara deytaal ay segam nag doo ko gis ay magasin doo ko xam nga xam ne yaa ciy topp di téléphone guddeeg ba jëkk di lijjanti sa alal te moo ne ni ngay lijjantee sa alal xam-xam moom noonu la lay sàmme te xam-xam bu la joxut alal dana la joxub taar kon nanu góorgóorlu jeunesse yii bii ñu jox leen nit ñu baax ñii ndax ñu liggéeyal yàlla ci ñoom comme na ko sëñ Saliou daan wax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la nekkoon ca mag ña wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëñ bi ñu ngi leen di nuyu di ziare bu baax a baax jiital nuyoo bi sëñ Saliou yal na fi yàgg te wér yàlla may ko jàmm may dëkk bi ak mbokk yi taalibe yi sëñ Abdou ñu di ko nuyu ay mbokkam ay doomu baayam di nuyu sëñ Abo ak sëñ Lam ñu leen di nuyu bu baax a baax di kontaan ci jataay bi ñun suñ kàddu ci sëñ Saliou nañ ko doon waxee rek lañ koy waxee ba tey sëñ bi dafa mosul soppeeku keroog ba mu fi dugg see ba léegi na mu meloon dara dañu ci loolu nag dafa am solo tey bu fekkee ne am na lu tuuti lu ñuy wax ci moom rek dafay nekk loo xam ne feddali kóllëre suñ diggante ak moom feddali kóllëre diggante dëkk bii ak moom ak cant goo xam ne dëkk bi yoral nañ ko ko ci taxawaayam ci ndimbalam ci yaatoom woyofam ak bët bu am solo bu mu teg waxuma cant ay kawoon yépp bàyyee ñëpp xel mu mat njiit mat kilifa te di ko doxee di ko waxee jàppalul kenn dara ku mu gisit def na li boppam
ñun loolu lañ xam ci moom wàcce boppam ci suuf bu baax a baax te mënoon a nekk ci kaw nag mënoon a diis bu baax te woyof lool nag loolu mayu yàlla mooy may te ku ko neex la koy may te yàlla moo ko may loolu defal na ko yàlla na yàgg yàlla na wér li ñuy gën a soññ rek mooy cant kenn gënu ko jege sëriñ bi moom it amul kenn ku mu jege gën a jege ni cant gi mu nekk kon loolu dafa jara bàyyi xel bu baax a baax a baax kon yàlla may ñu xiiwal may leen lu rëy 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 parce que sëñ Touba la ñu indil fii sëñ Saliou bët biñ koy xool bët sëñ Touba la rek ku ko am rek am nga sëñ Touba loolu gëm nañ ko nag wax du wax du dañ ko gëm bu baax a baax a wax kon loolu lu am solo la lu rëy lu ñu yàlla defal ñu di ko ci sant nag bu baax di ci sant sëñ Touba di ko ci sant bu baax parce que gis nañ yokkute gis nañ xéewal bu mag a mag a mag a mag depuis teewaayam fii ci Kahone waxuma cant waaye Kahone yëpp nag yokkute gu mag gis nañ ko fi te léegi yaakaar naa ne ku xam Kahone démb gis ko tey xam ne Kahone am na yokkute te loolu ci seeni ñaan ak ci seeni taxawaay bu baax a baax yàlla defal na ko kon dëkk bi liñ ci jàpp mooy ndamal sëñ Saliou gi ndamal dëkk bi la ndamal cant la sagam sagi cant la sagi dëkk bi kon lépp lu ñu mën a def ci moom wala taxawaay bu ñu am ci moom cant defal ko moo ko gënal ay mbokkam jógee feneen ñëw di ko defal mos naa ko wax parce que nit la koo xam ne dafa am fu mu teg dëkk bi am fu mu teg waa cant gi kon nit ku mel noonu dañ koy bàyyee xel te nag bàyyee nañ ko xel dañuy ñaan ngeen yokk rek bu baax a baax bañ a yokk ngeen yokk rek parce que gis nañ ji ñi taxawaay bés bi bu amee gis nañ ni ngeen ciy dugalee seen loxo gis nañ seen lépp xale yu góor yi gis nañ seen taxawaay gis nañ seen lépp ci dëkk bi ni ngeen taxawee ci sëñ bi ni ngeen taxawee ci bërëb bi te loolu buñ leen ci doon soññu sax mën nañ waaye kenn soññu leen ci da ngeen di jóg rek jiitu ci rek jóg taxaw xam li leen war ngeen di ko def kon nag ngeen yokk rek lépp lu ngeen ci def rek xeeb nañ ko yokk bu baax a baax sant nañ gërëm nañ sëñ bi bu mënoon a taxaw di wax ci waa cant rek war na mën a dina taxaw ci wax ci waa cant waaye nag ñun sant nañ taxawaayam ci dëkk xeebalul kenn soxlaam xeebalul kenn bësam buy takk la buy ceet la buy tudd la lépp lu mënti xew ci dëkk bi wala muy safaan bu sëñ bi day taxaw bu taxawul dina yebal ñu ko mat ñu di la yëgal ne sëriñ Pape Boy ak oustaz heure boo leen yebalee ci lépp lu mënti xew ci dëkk bi mat nañ ko dox nañ sa tax toogaay bu mat sëkk na nga ko bëggee defalee nañ la ko noonu loolu nag sant nañ leen ci ñoomit bu baax a baax parce que buñ jaaree foofu jaar nañ fi la gënal waaw loolu rek laa ci amoon lu ma ciy wax sëñ bi kan la yomb la xam yombul waaye ku gis kuréel gi toog fii li ñu fi wax ak ni ñu mel boo ko xoolee rek loolu mooy sëriñ bi waaw loolu rek mooy sëriñ kuréel gi toog fii ni ñu defee ni ñu waxee mu wóor la ne sëriñ bi dinañ tabax entreprise waaye moom it day tabax entreprise humaine doomu aadama lay tabax def ci la ca turandooroom doon def ku baax ka sëñ Saliou jikko yi xam-xam diine ji lépp def na ko ci xale yi mu yor kon yal na ko yàlla yeggali ba li mu bëgg ci xale yi yal na leen ci yàlla jàppale ba ñu mottali ko ci ay bi mu ci am sëñ bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax sëñ Abo sant nañ la gërëm nañ la man xam naa si diggante ak sëriñ bi xam naa si diggante ak sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax féetee na la ndaw waaye jël nga loolu yëpp daanaka jox ko delloo ko moom it mu nekk koo xam ne kilifa da koo fonk ci suuf ñëpp kilifa yëpp képp kum ci war a jox cër rek jox na la sëñ Mouhamadane ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant kon daal loolu laa ciy gàttal parce que yëf yi xat na lool ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp
ci teewaay bi. jërëjëf sëñ Ousseynou kàddu yi rafet na lool macha allah wax nga waxaaleel waa dëkk bi yëpp ndax ni nga ko waxee rek sëriñ bi su doon man na ko dina jël kàddu wax ci tur dëkk bi yëpp kër par kër kenn ku ne mu sant la gërëm la ndax gis nañ jigéen waa cant ki yëpp kenn ku ne dajale nañ lañ am moo xam mu bari ak mu néew andil ko sëriñ bi ñi nga xam ne ñooy tuut tànk yi lañ am mu néew mu bari dajale nañ ko andil ko sëriñ bi kon ñi ngi leen di ñaanal yàlla na saa borom barkeel dëkk bi ci doole Cheikhul Khadim lépp bépp yéene boo leen am ci dëkk bi ak fépp foo leen bëgg dëkk bi egg fa yàlla na leen suñu borom defal barke boo xam ne dana saawaan baawaan ci barke Cheikhul Khadim ñuy dalal suñ gan gi dugg ci léegi ci baas bi muy Cheikh Mouhamadan moom sëriñ Cheikh Assou Fall di mag ci sëriñ bi daa mel ne ku yàgg ñëw ci bis bi rek miin nga ko ci jotaay bi bëgg sëriñ bi lool ba amul ci moom sago ñu ngi koy ñaanal moom tamit saa borom guddal aw fanam wéral ay cëram lépp loo xam ne am na ko yéene ci rakkam ju baax ji saa borom defal ko lu kawe njortam Mbàkke ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay xanaa ñu jox dëkkandoo bi nga xam ne mooy oustaz Baba Diaw di dëkkandoo ci sëriñ bi te ànd ak madame le maire ñu jox ko kàddu gi mu ubbil madame le maire su noppee ñu jox madame le maire mu sànni ci ay kàddoom su noppee ñu wéyale ñu dégluwaat ndigal wéyale liggéey bi incha allahu rabbi asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi Cheikh Saleh Mbacke yal na yàlla guddal fanam wéral ay cëram ndax xidma bi nga xam ne mi ngi koy xidmal islaam xidma bu rëy a rëy la di nuyu kilifa yi fi teew yépp bàyyiwuñ kenn di leen ziyaare di leen baalu xàq bu baax a baax di nuyu monsieur le maire Ousseynou Senghor mi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi di nuyu suñu kilifa ci gox bi muy madame le maire Fatou Sène Diouf di ko nuyu moom ak délégation bu ma ànd ak yëpp monsieur le maire Aboumar monsieur le maire Gassama ak ñi ma ànd ak conseiller ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare man nag maa ngi dëkk fii ci wetu kër sëñ Saliou muy suma xarit di suma soppe madame le maire Fatou Sène ñu koy sant mu def ma nekk délégué ci quartier bi di jàppalanteeg waa quartier bi ci lépp loo xam ne dox na diggante moom ak quartier bi sama kéemtalaay kàttan wax ji nag xam naa du gudd Serigne Saleh Mbacke rek ci la ñuy wax tuuti comme ni ko ñëpp waxee Serigne Saliou Mbacke dafa am benn téere boo xam ne bi ci xasaayid Sëñ Tuubaa yi la bokk na ci téere yi nga xam ne moom la ëpp lu ma mokkal ci xasaayid yi donte mokkalu ma lépp nag muy Nahju Qadaa'il Haaja téere boobu
soo ko bëggee xam dëgg xoolal Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou Mbacké téere boobu la buy dox. Nahju Qadaalu Xaaja léppam sunna la, léppam alquran la. munoo cee génn benn araf boo xam ne bokkul ci sunna wala bokkul ci alquran. Serigne Saliou Mbacké mi téere boobu li dox ci kaw suuf léppam jikko ju rafet la. man mi wax loolu nag xam naa dara ci moom ndax Serigne Saliou Mbacké duma waxtaan ak moom jamono joo xam ne dérangement day am. suuf su sedd rek guddi ba mu guddi torop ci la ñuy waxtaan jël temps bu yàgg nag. su ma waxtaan ak moom lu ci ëpp 23h minuit jëm kaw lay doon. kon waxtaan boobu waxtaan wu sérieux la boo xam ne bii du am benn dérangement. danañ wax ci xam-xam danañ wax ci àdduna. ni ko sëriñ bi waxee woon léegi fu ko gën a xam àdduna gisuma ko. surtout politique gu Sénégal bi du déglu rajo du seetaan télé. mais bu lay wax ci politique gu Sénégal wala nga ñëw di ko ci expliquer mu lay jox ay conseillers day mel ni na li nekk ci rajo yi télé yi daf koo jeexal tàkk te du ko seetaan du ko déglu. dalay wax loo xam ne lii ci analyse am da ngay dem ba ca kanam nga gis ko gisit boo xam ne dalay sax jaaxal. ku xam a xam àdduna la te seexlu ko ni ko sëriñ bi waxee loolu man mën naa koo dëggal. nit la koo xam ne kii neexuta wasfu. liggéey bi muy liggéey dafa rëy torop ci xale yi. sëriñ piir mooy sëriñ Saliou. sëriñ buy jàngale sëriñ buy yare. suñu borom danaan ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun mooy sëriñ Saliou mii buggul ci kenn dara te fu mu toll mi ngi jël énergie am ak alalam di ko def ci njaboot gi. yemalu ko ci taalibe yi rek ci ñëpp la ko jaarale. dama dem ci gàmmu kawoon gi at mu jot dama ciy dem bi fi madame la maire nekkee ba léegi waaye bu daaw ba dama faa dem ba jóge fa sama benn xarit di waxtaan ak man naan ma yow gàmmu googu yow kilifa gu toll yow lu muy uti ci gàmmu googu. ma ne ko yow dangaa dof. ma ne ko gàmmu googu gisuma ci lu xaraam gisuma ci lu sib lépp a dagan lépp a yiw. te li waral mu mel noonu Serigne Saliou mi def na ci rôle bu rëy moom mi ñëw ba guy julli gii xam ne moo nekkoon cosaanu ceddo yi mu dëkk fi def fi lim fiy def changé na lu bari ca na ma daan déggee gàmmu ga man la ma fa fekkee moom gisuma fa lu bon gisuma fa luñ sib lépp lu dagan la. boo gisee junjung yi nga jàng histoire l'islam ak na naaree daan tëggee seen junjun yi bu yonent bi daan ñëw ak buñ daan gañe seen xare yeeg yooyu boo xoolee bu may xool loolu rek sama xel ci yooyu rek lay dem. ma ne ko yow dangaa xamut wala dangaa demut wala dangaa dégg histoire boo xam ne bii wuute nag jamono ji ñu toll. waaye gàmmu gee boo fa demee la nga fay fekk lu baax lu yiw rek nga fay fekk. lu sell rek laa fay gis. ay valeur rek laa fay gis. te Serigne Saliou mii dox na ci loolu def ci rôle boo xam ne bii moo tax këwoon yëpp lépp lu fi nekkoon ceddo léegi l'islam nga. te loolu lépp moom mii la. kon kii ku doon wax ay manooram ak ay sifaatam munoo koo jeexal danga ciy wax tuuti rek li ci des sax doo xam sax noo koy génnee. li ñuy ñaan suñu borom mooy yan nag fi yàlla yàggal yan nag fi yàlla saxal yan na bu ko kenn xëccoog ñun fii yan na ko yàlla saxal ci ñun mu nekk suñu wet ndax làmp buy leeral la boo xam ne bii ca ñeeram kenn xamul fu mu yem. yan na yàlla guddal fanam wéral ay cëram gën a dëgëral taxawaayam gën a sàmm njabootam nag nekkul ay taalibeem yëpp ay taalibeem kese ñun ñëpp ci njabootam lañ bokk. yan na ko yàlla yiir ta aar ko. ñi ngi ñaanal waa Kahone yëpp surtout waa cant gi nga xam ne ñoom laa dëkk ak mu nekk ñoo xam ne ñu neex a dëkk ak lañ wax dëgg yàlla ñu bari jàmm ñu baax di leen ñaanal bu baax a baax di leen tatagal